سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. Ba'da a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim. bismillahi irrahmani irrahim allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante suñu boroom julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul aama li tariqatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llah wa raahu suñu borom gën koo kàttanal ba yéene li nga xam ne yéene na ko liggéeyal waajurum waak maama mu matale ko waaye tamit yéene bi nga xam ne yéene na ko liggéeyal islam bi sifatin amma mu matale ko ni mu ko bëggee. mbokk yi ñoo ngi ci bis bu tedd nekk ci bërëb bu tedd bërëb boo xam ne dañ fay nangu ñaan waaye bërëb boo xam ne tamit lu waay am yéene ci xolam rek bu ko teewloo ñaan ko suñu borom nangu ko. moo tax ñu ngi ñaanal kon képp koo xam ne mi ngi ci ay tolof-tolof suñu borom génne ko ci tolof-tolof yi waaye képp koo xam ne dafa feebar suñu borom fëgg boppam waaye def jàmm bu baax a baax ci réew mi ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne ci ngëneelu ajjuma am na ci waxtu woo xam ne nit ki du ko dëppoo di ñaan suñu borom rawatina ab jullit loolu suñu borom dafa nangu ñaan ki mu nekk loo xam ne waxtu woo xam ne comme ni ko bisu laylatul xadar wala guddi laylatul xadar ni mu ko réeree ci biir koor noonu la ko waxtu yi réeree ci biir ajjuma moo tax boroom xam-xam yi wuute ci waxtu yi la am na ñu ne bu di imaam bi di xutba ci diggante bi muy toog foofu nit ku nekk mën na faa teewlu ñaan foofu tamit ñu xam ne du imaam dafay ñaan li ko taxoon a jug du imaam dafay ñaan xëy na nag léegi imaam yu bari xam nañ ne nit ñi ñu ngi tàllal ñuy ñaan waaye imaam da doon toog di jug ngir xutba beneen xutba léegi nag xëy na ñàkk xamuk nit ñi ñu bari moo tax ñu yëkkati seen loxo di tàllal ba imaam léegi di ñaan ngir xëy na tàllal googu nit ñi di tàllal waaye foofu nit ku nekk mën naa teewlu ci xolam ñaanam ngir ne mën naa nekk bërëb bu ñu nangoo ñaan bu imaam sulmilee pare tamit foofu am na ñu ne borom xam-xam yi ne foofu la waxtu wi nekk am ñu ne diggante takkusaan ba timis fa la waxtu nekk kon daal lu gën a lënt daal mooy ci waxtu wi mi ngi ci biir ajjuma ji ci bis bu ajjuma bi moo tax jullit fu mu mën a toog rek mu war di teewlu di ñaan ndax lu mu fa mën a ñaan bu nekkee dafa dëppoog waxtu wi rek suñu borom dafay nangu ñaan ki. mbokk yi ñu war a fàttali lu am solo war cee ñëw ci ay bunt yu wuute bunt yu bari mu mel ne kon dañ ciy jël lu ñu mën a jël rek bu ko waxtu yu mayee li ci toose incha allah ci yeneen ajjuma bu ñu fekk yàlla fekkle ñu mën koo mottali wala bu keneen ñëwee mottali ko. mbokk yi ñu ngi ci weer woo xam ne weer wu sell la weer woo xam ne weer wu tedd la weer woo xam ne bis bu tedd nga ci bis boobu bu dikkee tamit ñu war ci koo bàyyi xel ni ñu bàyyi xel ci weer wi muy sahru saabaan. sahru saabaan nag comme ni jëlee woon ci yaa Aïcha mu nettali nañu yón sallallahu alayhi wa sallam daan na woor ci weer yi daan dog ci weer yi waaye weer wi mu ëppoon lu muy woor mooy weeru saabaan ndax yón sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñu bëri dañ koo sàggane ndax lim nekk ci diggante ñaar yu baax bu nekkee dafa génn ci rajab alfardu rajab bi nga xam ne yiw borom xam-xam yiw yépp dañ doon ci njëkkante waaye nekk ci tamit ci diggante koor gi nga xam ne suñu borom nee na man maa koy fay sama bopp moo tax yón sallallahu alayhi wa sallam fonkoon waaye saxaaba yi tamit fonkoon ko lool moom saabaan ba am na saxaaba boo xam ne sax bu saabaan ma saan ñëw dafay tëj palaasam dama dellu ca daara ja dina faraat alquran ndax li ci nekk ci aw yiw am bis bi ci nekk boo tamit moom lañ tuddee nesfu saabaan di fukki fan ak juróom lu am solo mais guddi fukki fan ak juróom lu am lu solo lool xëy na nag léegi gis nañ ci yu bëri yoo xam ne doole nañ ko ci yoo xam ne amul cosaan ci diine waaye lu baax moom bis boo ko def baax na xëy na wutal ko dara ak yooyu noonu moo ci indi ay problème ci borom xam-xam yi mu nekk lu am solo loo xam ne woor ko baax na waaye di faral di woor saabaan loo man lu dul nga sësale ko daal la ñuy bañ incha allah nee na boo leen wooree saabaan ba muy jokkaloo koor da ngeen fa doxalante seen diggante ñaari bis wala bis ndax du ñu bëgg nga sësale ko ba mu sës ndax bu weer wi feeñoon mën naa am problème ak yooyu noonu. kon yooyu yëpp jullit bi war cee góorgóorlu ngir tàggatu ngir am lu muy waajal la muy waajal nag mbokk yi ci lañ bëgg a waxtaan muy koor lu tax ñu koy waxtaanee ci jamono jii
mu des ay ñaari semaine wala ñetti semaine ndax ci lañ ko war a waxtaanee ndax damay wax ne suñu borom yi xam-xam lu bëree bëri dañuy ñàkk dégg diine goo xam ne mooy waral yu bëri ndax lu mel ne tabaski bu dikkee imaam fekk ñi muskallaf yëpp wala borom kër yëpp jënd nañu xar ba pare imaam war a ñëw ci bisu tabaski naan leen xar mi moo baax xar mi baaxut wax dëgg yàlla mbokk yi foofu coono dafa nekk ndax jënd xar wees na ba pare kon foofu avant tabaski bi ñëw ci ajjuma yi jiitu ci la imaam waroon a wax ne xarum tabaski kat lii la koor tamit loolu da ci baax loolu mbokk yi bala moo ñëw ñu fàttali njaboot yi fàttali dëkkandoo yi fàttali julli di ne leen koor lii mooy koor ba nga xamee ne nit ki dina ko mën a waajal tàggatu ci bàyyi ci xel lépp lu mu noonu def mu mën ko waajal waaye mais boo bàyyi ba koor dugg nag nga naan ko lii mooy yàq koor ak lii mooy nangam koor am na solo lool waaye nag mbokk yi dina fekk nag lu bëree bëri raw kon jamono jii képp koo xam ne am na njaboot képp koo xam ne am na ñu yilif war na leen a bàyyiloo xel ndax dina ñëw ci xadis boo xam ne sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne saxaaba yi nett nañu sallallahu alayhi wasallam daan na digal di ñuy tàggat suñu njaboot ci koor ba nee na boo ci gisee ab xale bu yuuxu sax ñu sallallahu alayhi wasallam jox leen ko mu lekk ñi mën a continuer nee na noonu la ñuy def di def ba dog jot xale ya war a mën a continuer waaye nag bëgguñu tamit nga ne ab xale far force dafa war a woor ba koor gi jeex tàkk nga koy not ndax loolu baaxut da nga ko koy tàggat bu demee ba 10 heures mu xam ne foofu la mën a yem jox ko mu dog bu demee ba 11 heures nga xam ne foofu loolu muy tàggatu mooy dem ba tax mu mën a woor kon mbokk yi koor googu ñu war a ñëw mu mel ne am na benn xare bu amoon solo boo xam ne julli ñi xare nañ ko ñu tuddeen ko mahrakatul usr mu nekkoon tàng lool saxaaba yi jaayante ci am koo xam ne moo nekkoon njiitu naafiq yi Abdullah ibnu Zalul naan leen bu leen dem ca xare ba dafa tàng dafa nangam ak nangam waaye gis suñu borom ko wax bale naaru jahannama asaddu harra nee na kat sawara moo ëpp ab tàngoor fuuf soo leen ko xamoon kon mbokk yi fi ñu toll nii dañuy gis ñu bëri ñoo xam ne dañuy saalitloo nit ñi dañuy ragalloo nit ñi dañuy xupp nit ñi koor gi dafay tàng nangam ak nangam man de est-ce que dinaa mën a woor mbokk yi yéene mooy koor yéene moo jiitu ci koor te am na yoo xam ne nit mi ngi koy kafe te fekk na bu ca jëfee sax jëf gi suñu borom du ko nangu ndax lu tudd ko nangu ndax buñ ko misaalee ci misaal bu gën a wàcc ab satul misaal mu misaal bu gën a wàcc nit koy ñaan ab xaalis mu xas la ci jànni la ci wax la ci lu bare may la ko mbokk yi soo nekkee nitu boo xam ne am nga tuuti lu nekk ci yow rek doo ko jëlati kon suñu borom nag mbokk yi loo xam ne bal nga ko koo woral dañ ko jàmbatal di nga ko saanil saanil koor gi dafa nangam ak nangam ba pare nag ba koor gi di ñëwee nga woor ko mbokk yi est-ce que loolu jëf ji di nga ci bëggoon dëgg-dëgg di nga ko am est-ce que yéene ji di nga ko ci am kon mbokk yi koor damaa wax ne sax bu nekkoon loo xam ne sax dafa metti sax léeg-léeg mu tombeek jamonoy sedd nangam même bu noonu metti ñëpp xam dafa mu metti mbokk yi ndigalu suñu borom rek bu nekkoon mu ne woor leen dañoo war a woor ak lu ca mën a am kon nag su jotee jamono jii nii mbokk yi nañ ko waajal te xam ne 366 jours wala 65 jours ñu woor loola ci 30 jours mbokk yi 365 jours wala 366 jours ñu woor loola ci 30 jours mbokk yi loolu yaakaar naa ku ëpp yërmaande ku dul suñu borom amut bu dee ko nit moo la koy woor la bu calculé loo dina la wax ne wóoroo dara 300 nangami jours mu woor loola ci 30 jours te 30 jours ya wóor bis suur ba wóorloowu la ci 24 heures yëpp mooy ñaar fukki waxtu ak ñeent lan la ca woorloo 12 heures de temps wala mën na ko bañ a mat mooy ñaar fukki waxtu ak ñaar te mën na ko bañ a mat ndax boo xoolee fi ngay woore ak fi ngay dogee daanaka matu ko kon mbokk yi kooku mooy suñu borom yërmaaneem gu bëri ga te bu ñu wooree tamit buñ demee ci jeexantale tamit ngay xam ne li baax lépp ci ñun lay dellu si waat xam ne léegi nit koo xam ne daf lay liggéeyloo sax boo xoolee lim lay liggéeyloo boo demaatee njariñ lu ëpp ci moom lay dellu danaan la mën naa laa jox sama xaalis booy liggéey buñ paree damay am 70% yow nga am 40% te yow yaay liggéey moom ma nga këram mais xoolal suñu borom lu baax li ñëkk ci koor lépp mbokk yi ci yow lay delluwaat wér gi yaram nga àjjana ja am buntu boo xam ne boo fay jaar ñi woor dong nga fay jaar ba buntu ba ngi tudd ar-rayyaan laa yadxuluha illa as-saa'im kenn du fa dugg lu du woor kat koo gis muy dugg ci buntu boobu moom dafa xat-xatloo xamal da doon woor kenn du fa xat-xatloo lu du woor kat mbokk yi loolu lu am solo la loo xam ne mbokk yi te tamit bu ñëwaat ci biir dinañ gis ci biir àtte yi dinañ gis ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na lay xet gay génnee ca kaw woor moo gënal suñu borom fuuf xetu misk xoolal yu am solo yooyu noonu yoo xam ne suñu borom waajal na ko woor moo tax koor kon mbokk yi suñ ko waxee dañ naan ci àtteem farata la bi nga xam ne suñu borom moo ko farataal ci jullit bu nekk moo tax mu ne yaa alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mooy yéen jullit ñi kat yéen way ngëm yi dañ leen a farataal ci yéen ci koor
comme nañ ko farataal ñu jiitu waaye objectif bi mooy li tax ñu lay war mu ne la'allakum tattaqun ngir ngeen ragal suñu borom loolu dong la képp ku koor gi jàll xool nga ne yow amul lenn lu dul li Sëñ Tuubaa wax naan bu ñuy dog dañuy mel ne nag wuy dog mooy booy dog lu nekk da nga koy teg di ko caméra di ko nangam ngir nag ndog loolu noonu nga mën koo wax ne man bu ma war li laay dogee mu ne suñu borom nee na yow koor gi kat dëgg-dëgg li tax ñu woor loolu xamoo ko la'allakum tattaqun mooy bu jàllee nga xam ne kat métti di xiif xam nangam ba xam nangam moo tax bu ñu delluwaatee tamit ci li nga xam ne dafay wane ne ci xadis boo xam ne dafay wane ne suñu borom moo farataal koor mooy buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salat wa itaa zakat wa hajjil bayt wa sawmu ramadan mu ne dañoo bind ci doomu aadama wala ci nit ki buniyal islaamu dañoo tabax ci islaam nit ki doomu aadama bi julli dañoo tabax ci moom ci islaamam ci lan ci juróom yi mu seede ne yàlla kat kenn la seede na muhammad yàllaa ko yónni seede kat ne julli lu farata la waaye seede kat tamit ne génne asaka tamit lu war la waaye tamit aji makka soo ko amee te man ko te am kattan gi waaye woor weeru koor tamit lu farata la su nekkee ne bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom la war a moo tax mu ne bu ñu demee ci borom xam-xam yi nag amul benn borom xam-xam boo xam ne am na ci ixtilaaf ak wuute xam léeg-léeg sax nga dem ci yenn jaamu yàlla yi am nit ay nit di ko bàyyi ndax dañ naan diwkat borom xam-xam nee na woor nangam ba mu des nag koor moom borom xam-xam yépp ci dëppoo mooy sahru ramadan ne woor weeru koor farata la ay ngëneeleem nag ay ngëneeleem yu bëri la mooy ngëneel yi nga xam ne nekk na ci koor bokk na ci man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi suñu yoon sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne woor na weeru koor ci ak ngëm yàlla waaye ci am ci ak sàmm ci ak lépp lu baax rek moo ne dañ koy jéggal li nga xam ne moo jiitu ak li des waaye li jiitu lépp ci ay bàkkaaram moo tamit jëlee nañ tamit ci yoon sallallahu alayhi wa sallam muy waxaat ne kullu amalin aadama lahu illa siyam mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bihi mu ne yëpp doomu aadama rek yëpp doomu aadama jëf mi jëf yëpp mu ne suñu borom nee na yëpp baax na waaye bu nekkee koor nag mu ne man maa koy fayal sama bopp yëpp suñu borom moo koy fayal boppam waaye koor da cee rawati boobu moom amul kenn kum koy xaaree moom moo koy fayal boppam. mu ne tamit ci ngëneel yi ma waxoon naa ko léegi nii mu ne ñi nga bu ñu demee bay dugg yowmal àjjana nee na am na ci ab buntu boo xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom mi ngi koy tuddee ar-rayyaan laa yadxuluha illa as-saa'im nee na mi ngi koy buntu boobu ci àjjana nee na woorkat yi rek ñoo fi dugg kon mbokk yi ngëneel yor bu ñu ko xoolee rek koor buy jub si war nañ koo bàyyi xel koor buy jub si war nañ koo waajal koor buy jub si war nañ koo waajal ci alquran waajal ko ci lépp koor nag ñan lay war képp ku dégg yii nii koor war na la soo ko defee xamel nañ ne war na la soo ko deful tamit xam nga ne war na la moo tax comme li ñu sallallahu alayhi wasallam lu ko yàlla waxoon rek ba Abdullahi ibnu Maktum ñëwee suñu sallallahu alayhi wasallam xaw koo jànni ndax dafa am ñum doon waxal ñoo xam ne ci waa Màkka lañ bokkoon ci ñi riis te Abdullahi ibnu Maktum xam ngeen ne dafa xawoon sëlmaxa yéen sallallahu alayhi wasallam man abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yatazakka mu ne ko suñu borom dafa dal ci kawam yedd ko na ko ndax da ngay wax ak ñi nga xam ne xëy nañu kii nii kat gëm na waaye moom darajaam daa wàcc waaye ñii kat ngay waxal gëmaguñ te seen darajaam waaye man sax maa la wax ne la yow sa yoon nekku ci ki gëm ak ki gëmut yow kat wooteel rek ki dugg ci islam ak dugg ci islam moo tax borom xam-xam yi dañoo war di fàttali jullit ñi li war di leen woor di leen julli leen nangam nit ki nag su wooree wala jullit loolu moom dafay dellu ci moom boo ko topp bu ko dugal sawara bu ko dugal nangam comme ni mu amee mooy yow fàttali ko fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin moo tax yun sallallahu alayhi wasallam day wax ne kon bu ñu xoolee koor ñan lay war dafay war ci ki nga xam ne ab jullit la waaye muqiim la du ab musaafir nekk koo xam ne bis ba dafay tukki jugee nangam a nangam su musaafir boobu nag dañuy wax ne su nekkee ne safaram bi tukkam bi dafa nekk dafa tollee xasru mooy fi nga war a wàññil bu mel ne 12 kilomètres wala 82 kilomètres ci borom xam yi nga xam ne xaw nañu lëntal lool bu nekkee dafa am yéene dem tukki lu tool noonu su nekkee dafay tukki bis boobu mën na koo dog su àggee mu fay ko ndax mën na am heure bi muy àgg ak nangam mën naa jaxasoo su nekkee nag moom tukki yoo xam ne xëy na tukki boo xam ne tukki bëriwut comme ku mën ne kuy dem ci raison yi noonu yooyu moom mën naa woor kon ñooñu niñ bàyyi xel bu baax a baax léegi woor jëmmi koor nag kañ lay sax ndax dañuy jékki-jékki rek ñu woor mu ne yun sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon sax xam ne suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum sahru fa uddu salaasina mu ne na ngeen woor saa soo leen gisee saabaan comme weer wii nii bu demee ba jeex nee na seentu bu njëkk ba na ngeen woor weer bu nekkee gis ngeen weer wi
nee na boo leen ko gisul nag lënt da cee am sa asamaan si dafa lëndëm wala nang gisoo leen ko mu ne na ngeen mottali Saabaan bi ñeen fanweeri fan. kon loolu fa jàpp naa ne ixtilaafu bi ñu wax ni jamono ji ba indi ay jullit yu bëree coow li bëri wax dëgg yàlla sallallahu alayhi wasallam problème boobu da koo réglé bu bëree bëri. yow fi nga nekk gox bi nga nekk dafa am ñu gëm loolu te ñaari xadis yëpp yu wér la ñoom fi ñu nekk misaal boo nekkoon Sénégal gi ñu séntu weer Sénégal gisuñu weer bi ñu waa Sénégal lañ continuer seen koor te xadis bu wér la boo xam ne ñoom dellu nañ ci. am na ñoo xam ne tamit xadis bañ sukkandiku tamit xadis bu wér la ñoom ba lañ sukkandiku mooy foo ko mën a gis fu ñu ko mën a gis ci àdduna bi loolu tamit ay saxaaba ñoo ko def ñu wéral ko. léegi nag yow boo ci mën a jëf rek jëf ko bi ña ca des nga maandu ca ñoom wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne du benn problème ñi nga xam ne dañoo gëm ne moom àdduna bi fu weer feeñee dañoo war a woor nañ gëm loolu te ñaanal ñi nga xam ne ñee lañ gëm suñu borom nangu seen ñaan seen koor. ñi nga xam ne tamit dañoo gëm comme ñun ñi nga xam ne dañoo topp Imam Malik nekk ci réew mi dañoo gëm ne moom fii fi ñu nekk réew mi ñu nekk weer wi fi lañ koy seetee ñun tamit ñu topp loolu yaakaar naa ne loolu du problème man problème bi mu am mooy ki nungutoo woor waaye ki nga xam ne tey ak suba yaakaar naa ne loolu suñu borom kàttanam weesu na loolu noonu. moo tax kon bisu koor foofu lañ koy tënk mooy bu ñu séentoo weer wi gis ko bañ xëy woor su lefee dafa lënt ci ñun ñu continuer Saabaan def ko fanweeri fan. su ñëwee ci koor ba léegi nii ci ñi nga xam ne waroon nañ ko daa mel ne xawoon nañ cee wax kenn mooy ki nga xam ne ab jullit la waaye ki nga xam ne am xel tamit koor da koy war ki nga xam ne mesure na tamit koor da koy war mesure na ci ñi gën a lënt mooy ko am 18 ans wala koo xam ne gis na yeneen karaw yoo xam ne sax na ci yeneen bërëb lu bokkut ak bopp wala mu gént yooyu yëpp dañuy wax ne kooku baaleex la mesure na kooku dafa war a woor waaye mu nekk muqiim mooy koo xam tamit dafay toog nekk bañ a koo xam tamit dafay bañ a tukki waaye bu nekkee jigéen la moom am na ab àtte yu bëri yu nekk ci moom bu nekkee dafa gis deret boo xam ne deretu mërëg la wala mu nekk nifaas mooy koo xam ne dafa wasin la kooku moom du mën a woor lu dafa set su nekk nag daa dem ba nekk feebar ci moom misaal compté na idda bi weesu na mu compté ba am fukki fan ak juróom su nekkee ne ki nga xam ne dafa nekk ci nifaas mooy dafa am mbaax wala ki nga xam ne tamit dafa nekk nifaas moom compté na ba am 2 mois mooy idda moom foofu lay yam loolu dañuy xam ne feebar la kooku day sangu ji moom commencé def ay farataam su nekkoon nag dafa dem woor ba desoon benn seconde wala benn minute mu gis loolu kadaalika bis boobu da koy fay te jigéen ñu bëri léegi-léegi da ngay gis dañuy dem ba ay côté ba way dog ñu gis ko dañuy jàpp ne boobu suñu borom dara wax ko ci talool tamit dafay nekk loo xam ne dëgganut mooy dafay fay bis boobu noonu kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu nekkee ci yi nga xam ne tamit war nañ cee ñëw bu baax a baax mooy jëmmi koor yi nga xam ne ay ponkam la ponki koor bi ci jiitu mooy yéene nag ci koor benn yéene doy na su nit ku da ngaa dog misaal bu weer wi feeñee ci guddi nga yéene ne kat am naa fas yéene naay woor weeru koor gépp fas yéene naa ko woor doy na sëkk. mën ngaa bañ borom xam-xam ne nag sopp nañ nga koy yeesal bis bu nekk waaye su nekk da ngaa dem am ngànt ba dog boobu moom da ngay yéene waat koor woor weer bi kon loolu sa sabam innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa kon jëf yëpp dañ koy atte ci yéene yi te doomu aadama bi kat lépp loo xam ne moom la yéene rek moom lañ ko mën a jàpp mu tamit buñ delluwaatee ci yi nga xam ne tamit ci ponk yi la mooy al imsaaku anil muftiraat min tuluu'il fajri ila ghurubi shams mooy lépp loo xam ne dafay yàqu koor lépp lu yàqu koor li tàmbalee bu ñuy xëdd ba ni ñuy dog loolu lépp tamit nga bàyyi ko bu ñëwee foofu ji yàqu koor waxoon nañ ko mooy lu mel ne lekk ak naan te tay ko moo tax mu ne man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyatim sawmuhu fa inna at'amahu llahu wa saqaahu képp koo xam ne dafa tëyu ko lekk wala mu naan yéen sallallahu alayhi wasallam nee na àggale kooram nga ndax kat suñu borom moo ko jox lekk moo ko naan waaye tamit bu koor ga jàllee da koy fay lu mu wuteeg nag ci ki nga xam ne moo ko tey misaal dañoo dem dafa woor ba ci digg ba koor gi tàng mu ne ma daal di xaaral ma dog kooku dafay kafaara bu njëkk incha allah ci kafaara dina laaj moom buy kafaara nan la koy def li nga xam ne tamit war bokk na ci ponk koor mooy yi nga xam ne dafay yàqu koor mooy lu mel ne nga wàccu te tay ko waaye tamit bu nekk wàccu te tay ko moom dafay yàqu koor
su nekkee nag wàcc nga te tëyoo ko waaye am lenn duggaatu ci biir loolu moom yàqul koor gi ndax li nga wàccu loolu dara duggaat ci bi ci yaakaar koor mooy li ñu waxoon léegi ne te waxoon nañ ko ci jigéen ña mooy ñaari ngant yi nga xam ne jigéen da koy gis moo xam ne mbaax la wala mu nekk loo xam ne faas la mooy wasin la moom dañ fa yàqu koor lu mel ne sëy ak sa soxna tamit ci bëccëgu koor dafay yàqu koor kon loolu daal mooy yi nga xam ne àtte la ci koor ñu war koo bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax ndax buñ ci àggitee jullit bi teel koo waajal teel a jàng ak xam-xamam teel a xam li yàq kooram li koy defar lañ ci sopp ndax buñ ci àggee dina la dimbale bu baax a baax nga mën a xam ni ngay defaree sa ko mu mel ne bunt bi am na ñu koy boolee ci sunna yi koor am ñu koy boolee ci yi nga xam ne sopp nañ ci ki woor mu sàmmante ko mu mel ne nekk na loo xam ne jullit yu bëree bëri bàyyi ñu ci xel xëy na damay jàpp ne seytaane weeru koor wi nga xam ne moom lañ koy tënk weeru koor wi ñu koy tënk moo tax bala moo ñëw yu bëree bëri yoo xam ne ay tiyaaba day mooy jullit bi ay tiyaaba moom mu teel koo liggéey ci jullit bañ bàyyi ko bokk na ci as-suxuur muy xëdd ndax yu sala moo ne tasaxaru fa inna fi suxuuri barak seytaane liggéey na ci ba nga xam ne kuy xëdd sax boo xoolee ñu bëri naan la yow da ngaa ragal koor da ngaa ne yu sala ku ko fonkoon la ndax dane da ngay boo xëddee da nga ci am sa tiyaa ba pare te tamit danga ci dina la mënatee tam boo demee ci docteur yi nga xam ne sax def nañ ci ay jàngat yu ba dañuy wax ne kii xëdd boo xoolee bu koor jàllee muy ëpp yaram ndax nit ki dafay soxla ay batériyaat mooy yaramam dafa am lu muy soxla ci ndox am sol naan ci lii su nekkee ne da ngaa tëdd rek te lekkoo naanoo tëdd noonu mën na la indil ay feebar ca koor bu pare tamit nga am ci tiyaaba ji nga xam ne sallallahu alayhi wasallam digganuti moo tax bu ne saxaaba yi nee na yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na xëdd dañuy diggal ñuy xëdd ba fi muy xëddee ak fi ñuy salaatoo nee na dinañ fa mën a jàng juróom fukki aaya xam si na aaya mu ne yun sala salam tamit mu ne saa soo leen déggee nit ki di xëdd te fekk ngeen yore ab xëdd nee na ngeen fexe ngeen si jëfandiku waaye nag loolu tamit bu nekkee ci yeneen ngir dañ ne bu nekkee ne loolu jàkka ji dañoo am na jàkka yoo xam ne dañuy sóoraale loolu fi ñuy waxee ne salaat jot na dañ fa bàyyi 5 minutes wala 10 minutes ngir sóoraale ñi nga xam ne ñi ngi yore xëdd am ñoo xam ne nag dañuy dem moom ba fi ñu war a xëdd bi jeexee foofu la ñuy salaatoo loolu tamit dafay dellu ci barab yi nga xam ne ñu fa la ñuy salaatoo bokk na ci tamit yi nga xam ne bokk na ci mooy kuffu anil laghwi mais lépp loo xam ne sàgganteef la man du aggu ci yàq koor nag waaye lépp ay wax yu ñaaw la wala jëf ju ñaaw wala ñëw te mën naa yóbbu nit ki sax ci yàqu ak kooram ndax dafay wàññi tiyaaba waaye bokk na ci yi nga xam ne sopp nañ ci ki nga xam ne dafay woor mu koy sàmmonte mooy jàng alquran lu bëree bëri ak lépp loo xam ne lu baax la ak tamit teel a xëdd waaye teel a yeex a xëdd laa bëgg a wax mooy fexe ba yeex xëdd bañ a teel a xëdd waaye tamit di teel a dog da ngay gis ñoo xam ne dog day jot ñu nekk ci laneen loo xam ne amul njariñ loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñu bàyyi ci tamit xel ne sopp nañ ci heure dog boobu tamit nit ki di ñaan ci lépp loo xam ne mën na ko ndax nungu fi ñu nungoo ñaan la moo tax ma ne tamit liggéeyu seytaan tamit fexe nañ ba suñu télé yi te ñu fa tegal ay théâtre yoo xam ne nit ki ci lay seetaan di reetaan di xàqataay ba waxtu wa jàll yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne amul benn njëriñ mbokk yi lu tax ñu koy waxtaane ci jamono jii nag moom lay dellu di ko baamtu mooy ab jullit dafa war a nekk koo xam ne dafay entraîner ni nit ki di entraîner ngir am match bi mu waajal ni nit ki di entraîner ngir bërëb lu muy waajal ab jullit noonu la war a entraîner weeru koor ci ay jëf ju baax ci lépp loo xam ne yiw la moo gën mu dem ba koor gi des benn mu doog a yore ab téere mën a nangam di laaj farata yaag di laaj sunna yi ndax loolu dafay dékk loo xam ne dafay jafe kon saa su koor gi desee ñaari weer rawat na weeru saabaan bi lépp loo xam ne lu baax la ci koor gi moo xam alxuraan la commencé di nafar benn saar ñaari saar bu koor gi jàll ñëwee di nga mën a wàcc kaamil te doo sonn di commencé di naafile loo xam ne nit ku koy naafile sa yaram day araamal sawar xool boo ko defee ci koor lu mel ne nga julli ci pare naafile ci juróom benn rakk yun sala salam nee na suñu borom dafay araamal yun sala salam suñu borom dafay araamal ci yow sawara te tamit àjjana mooy nekk sa kër nga julli gee ba pare naafile ñeent rakk yoo xam ne benn sëlmal lay am yun sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko def day mel ne am nga tiyaabay comme la mu waxoon ci laylatul qadar xayru min alfi sahr boo xoolee ñaata mooy 70 ay at la loolu nag am solo dundu doomu aadama sax xaju ci yaakaar na ci jamono ji ni lu nekk lu am solo xoola bis ci benn bis bi ñaari bis ñetti bis nga naafile léegi boo ko defee ci koor ñaata tiyaaba nga ci am mbokk yi loolu lépp nag nit ki mi ngi koy tàggatu ci jamono ji bañ a diglu ñi nga xam ne xëy na dañoo ragal koor ba bëgg cee yóbbaale yenn nit ña comme li ma waxoon ci Abdullah ibnu Zalul rek laa tasabu ilal harb bu leen dem ca xeex ba nangam ak nangam ngir tiital nit ñi ngir ëpp nit ñi ba ci ay vidéo la yi ay nangam la mbokk yi koor suñu borom moo wàcce 300 nangami suur
30 jours yooyu noonu mëtu 30 jours sax ndax ay simili yu néew la yoo xam ne nit ki da koy woor jox ko suñu borom mbokk yi suñ ko defee dinañ gis ni yonent sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon rek yàlla dina wàcce aw yiw ci jamono ji dina wàcce aw yiw ci askan wi waaye tamit waxoon ne képp koo xam ne dañuy teel a dog nee na yàlla du dañ di wàcce aw yiw ci jamono lu dul waa jamono ji dañuy yeex a xëdd di teel a dog mbokk yi kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di wax ne daal képp koo xam ne dafay woor war ngaa mën a ràññee farata ya ak sunna ya farata ya ak sunna ya la ca dagan la ca aram comme ni ko Seexul Xadim waxee woon ca téere ba tasawul sixaar ni warul ci muskalla muy def leen lu xam farata ya ak sunna ya di wàcc foofu suñu kàddu yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.